waaye le fait que ñu single ko maa ngi dégg sax benn bis ban yi benn ilimaan mu naan xale bu jigéen boo xam ne xamuñu ndeyam xamuñu baayam. waree su ko déglu franchement. ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo xam ndeyam ak baayam kan moo xam ndeyam ak baayam ñun suñu yoon daane ci ndey baayam ak ndey ak baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que maa dégg benn nit may wax ak moom benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi parce que man sama ndey ak sama baay ci l'islam lañ judd ndeyam ak baayam judd wuñ deewuñ ci l'islam c'est que Sénégal ñoo maanaam c'est grave comment un imam peut traiter de ce point nit maanaam xale bu jigéen bu ñu xamul ndeyam ak baayam c'est que Sénégal moom dañoo yaakaar ni jigéen moom tëddoo ko rek ak liggéey loo ko la am ci kër bañ nañ ko sax bu ñuy tagg jigéen lañ koy taggee mooy nangu gum nangul jëkkëram mooy lay wi ñuy wut naan way liggéeyam ndey añub doom ba ko caaxaan yooyu wala ñu lay forcer jullit yi mbokki réew mi mbokki Sénégal ak fu ab jullit mën a nekk ñi ngi yëkkat suñuy kaddu boole ko naqar boo xam ne jàpp nañ ne kaddu yi ñu mës a dégg ba ngeen tax ñu ñuy àddu suñuy kaddu di naqarlu loola wallahi naqar wi ñu am tey di àddu ci kaddu yi nga xam dégg nañ ko mu jóge ci Moustapha Diakhaté jëm ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi way juróom ci waxin wu ñàkk teggin ñàkk xorma fu ngeen mës a déggati fu ngeen mës a dégg bokk ñu yëkkat suñuy kaddu ñun waa AIS di naqar loo xam daanañ ko teg ci mag ñu baax ñi moo xam xas la moo xam ŋàññi la moo xam tuumaal leen ba tax ñu yëkk suñu kaddu yii nga xam ne tey Moustapha Diakhaté yëkkati na ko ci benn plateau di joxe exemple ci way juróom ak way juróom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi duñ ca jaar duñ ko déglu yaakaar naa ku dee ci marché ya tàgg sa bopp léegi lañ ma envoyé vidéo bi seetaanu ma ko woon sax waaye léegi daa ko jot mi ngi tasaaroo ci ñekki teggin goo xam ne kenn mënu la ko wax ci kaw suuf naam ci ginnaaw gis nañ fi koo xam ne doon na wax bay tudd naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay way juróom ña nga sawar wala yas billahi taala way juróomu góor bokk maanaam kii nag wala yas billahi taala ndax sawar moom yàlla ko yor àjjana yàlla ko yor waaye kii li mu wax tey moo gën a doy waar moo gën a nekk insulte moo gën a nekk xas moo gën a nekk ŋaññ ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñi ngi koy naqarlu di ko ànd ak képp koo xam ne as toq mbëggeel nekk na ci sa xol jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma ak bagaan as toq laa wax ñi ngi ànd ak yow di naqarlu kaddu yu ñàkki teggin yu ñaaw yu doy waar te li ci gën a yéeme ci waxtaan woo xam ne muy diggante li fi xew fan yi ñu koy wax maanaam coow li xew fan yi ci wàllu viol wala nangam loolu lan moo ci yóbbu exemple yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga cey joxe nu ñàkk teggin xanaa kay loolu ku cay wax ku ne da nga war a jajji da nga war a indi loo xam ne dana tax nit ñi moytu lu mel noonu waaye déedéet nga ne fawu nga wax fawu nga am fit fawu nga dëgër inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi ñun waa AIS ñi ngi ànd ak jullit yëpp ak fu ñu mën nekk ci adduna bi di naqarlu lii nga xam ne benn mbokk ku ñu naan ab jullit la ci gën a doy waar mu ne ci wax Sëriñ Tuubaa la bokk yëkkati kaddu yu mel nii nga xam ne Sëriñ Tuubaa lim kañ yentu sallallahu alayhi wa sallam ak lim ko tagg ak lim ko wax ab taalibeem kuy woote ne ab taalibeem la ñi may ñëw yëkkati kaddu yu mel nii jëmale ko ci xaqi way juru yentu sallallahu alayhi wa sallam ba koy misaal ak yi way juram wala yes billahi taala mbokk yi lu gën a doy waar lu mel ni amut ñu ngi koy wax ne ko na tuub deltuwaat ginnaaw na tuub deltuwaat ginnaaw na tuub deltuwaat ginnaaw mbokk yi yàlla bu ñu yàlla jàppe li nga xamee ne ña gën a doy di ci ñun gën a dese ña ngi koy wax jëmale ci xaq yentu sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum